daal gars yi daa cóolati nii mais tey jii fan laa ko mën a lijjantee bàyyi man sama dund bi ngay gis nii di prier jëmale suba sax moo ko gën da ngay or doo am loo ndogoo geen dëkk bi dëgër bi façon dëgër. salaamaaleykum kenn xamul la la. waaleykum salaam waaw. naka mu. yow be maa ngi lay ziar. yaa si jàmm taxawee. sant yàlla naka mu gën. man daa am benn grand bu ñu ma boole loon fii si koñ bi ñu ne dafa yor ay joueurs quoi te damay recruter ay quelques 3 boys fii laa soxla. benn grand maanaam coach. benn coach quoi dañ ne ma dafa yor ay joueurs fii te il est très connu. waaw fii moom koñ bi moom fa dëgg yàlla moom man maa fi ak coach moom. ah bon. koñ bi benn coach la am moom man la. loolu wakku bu dañee geesu la. ah naka mu. di la woon loolu kañ juumu kañ. non dama soxlaa woon 3 boy benn milieu de terrain benn excentré patte gauche ak benn pointe koo xam ne day dugal doo ji parce que sama équipe instant yi dafa soxlaa loolu. ah waaw waaw. man maa ay boy mais instant yi nii dama leen yóbbu ñu dem defi ji test jàmbaar rek. oh. saa lay teg nii ngeen. waaw booy moom yóbbu naa leen moom ñu def ci test moom. non loolu na cóol de. mais da nga leen soxlaa nii. urgent kay dama leen soxlaa. ah man de moom bu ma yoroon 5000 sax envoyé leen ko ne leen pour ñu ñëwaat bàyyi leen doon def noonu ndax xam naa ne bu ñu ñëwee si yow moom di nga leen jël moom. mais loolu du problème bàyyi ma jox la 10 000 nga envoyé leen ko kay ñu ñëw. ah loolu du problème. waaw baax na kon defal loolu bu ko defee man ma envoyé leen ko léegi nii. man ñoom bu ko defee ñu ñëw. booy bu ñëwee jaral na ma ko. parce que instant yii dama lay soxlaa c'est très urgent te yow am naa confiance si yow. non loolu xam naa loolu. booy moom bu ñu ñëwee moom xam naa ne di nga leen jël moom ñu signé moom. léegi yow da nga may jox sa ndax numéro fële dañ fay yàgg rek. da nga may jox sa numéro man ma def la signe après yow naa la envoyé localisation terrain bu ñëwee ma jox la rendez-vous ñu daje fa rek. après yow waaw baax man naa baax na waaw defal loolu. waaw baax na yow. saa yi booy ba tàng nañ. pot gauche bi léegi pot bu ma yemal de. man du ma yor booy bu yambar. ah loolu nga wax. man booy yi jugee si man fii dem signé ji bari na. ah ku si mel ni Arona te mu nekk championnat croisé. courage booy boobu ñëpp xam nañ ko. championnat bu tàng la am na booy boobu ñëpp xam nañ ko fa yóbbu kon kay. saa yow dinaa sawar liggéey ak yow man koñ bi fii ñëpp xam nañ ma man ko subu mag a mag laa. envoyé naa la message gis ma nii rek waaw maa ngi koy dégg après nag may def signe rek bu booy ñëwee ab ñu kale rendez-vous. incha allah ay booy yu weex laa lay indil sax. jaajëf faay ko fa. waaw merci waay ñoo far. lii de du ma si boolee wax sax doon wër lu mu ndogo ñëw ñu jox la 10 000 ñaari junne ñaar lii looy waxati moo tax man sama xarit ba le laay non laay foog ma xam nu ma defaax moom laay day saboté quoi laay man lu ma am mu bokk ak man te moom joxuma dara kaa xamante ni gisuma ko teguma ko bët te chaque jour moo ma siy génne mu la kat yàlla suñu borom man kooku laay xaritoo mais laay bu ma ko bàyyee nag dinaa am problème ndax man moom laa yaakaar si jour yi ñoo wax ni ndax man mosuma yoru jour xaw ma la nan la ñoo cotisé sax waaw yàlla baax na affaire météo ay kenn du ko liggéey dañ ngay liggéey. booy oo naa leen sànq ba léegi mënuñoo ñëw quoi booy fan leen war a mën a nekk ma xalaat den xamul rek. waaw xam ne dañ leen woo balaa ñuy ñëw booy yàllaa xam. salaamaaleykum. booy da ngeen di déggoo quoi. waaw lan la. saabu leen maa ngi leen oo toog di leen xaar ngeen di taxawaal rek xamoo leen lan la moo tax. toog leen daa am lu ñu doon lijjanti. toog leen Assane. waaw ay kaay. tëju rek ak koor gi moom xam naa yomb na torop. mu ngi si biir. mu ngi si biir. tey Assane. li nga oree nii yow chaque jour si néeg bi rek ngaa gis. tëju rek. daal loolu rek. day def jàmm. grand bi. jàmm. waaw noonu wax sa jàll bi. yow la baa xam ne doo julli. kan du julli kii rek laa ko gisee. kan du julli. yow. waaw. man noppi lu amoo loo wax. xanaa koor gi da ka jàpp. tey taxawaay. saa yee yéen da ngeen war a bëgg nii kontaan wax alhamdulilahi rabbil alamin ba foo leen yem. alhamdulilah si la moo tax ñuy def. booy daa am benn waay bu ma dajal fële buy recruter ay joueurs benn agent bu mag sax buy recruter ay joueurs ma ne ko man am naa samay joueurs te waa ji man li ma si gën a métti yéen waa ji xam na leen ba baax yéen ñi. yow ñun ñoo si. yéen ñi yow nee daa soxlaa ñetti personnes yuy signé ab militaire ab excentré ab attaquant point
ma ne ko nag toom instant yi dal nga si moom ndax am naa ay boo yoo xamante ni ñoom noonu leen mënee football ci ñu koñ leen dëgg mu ne waaw indil ma leen léegi nag foofu leen war a dem nii dem defi ji ay test yow nee naa ko yow ab pointe nga yow pointe boobu mën a dugal nga sax waa ji moo la xool yow gisal la boppam nee na du benn yoon bi la la gis nee na ab pointe la laa def yow pointe boobu mën a dugal nga yow balu bii maa marqué foofu moo tax man ab défenseur ab pointe nga de waa ji moom moo ko wax de nee na yow ab pointe nga ka mën a football laa te loolu ma suwaay centre gauche bi waa ba mënta gis si àddina rek kii wa ko man droitier la yow xamoo sa pied bi nga doon yow ab gauche ba mag nga e otan yaa bal bi ñoo football fële bal bi nga marqué woon sa gauche noonu moom saa da siy dóor mais du si dóor loolu ab gauche la nag kii ab gauche ba mag la ab gauche la football Dembélé la mën a wax ban tànkal mën a wax gauche mën a wax droite waa ji nag moo ko xool waa ji bu la xoolee ni rek dina xam ne yéen pour yéen waa ji gisu leen gis noonu ne ngeen di football moom moo leen bàyyi si biir rek nee na yow ab gauche ba mag nga yow te ab excentré ab gauche la laa def waa léegi ab ñooñu da leen soxla milieu terrain bi yow yaay milieu terrain bi yow moom kenn waxaloo yow moom milieu terrain nga moom te waa ji dafa soxlaa ñoo xamante ne ñi dañuy signé mu yóbbu leen ñu dem football ji signé pro yéen ñii nag laa choisir dañuy dem defe ji test léegi nii si kanam ñun yàgg nañoo def ay test mënuñoo man nag lan mooy sama problème li tax waa ji tëb rek choisir xool man waaye loolu ñun sama kañ lañu problème bàyyi football yàgg na loolu du si dara te grand laay mi grand laay ko xool xam ni mag la de. waaw surtout yow boy moroomam Sadio Mané. bàyyi loolu Sadio Mané ñoo séwandoo championnat ay as du si dara Sadio Mané kañ la signé Sadio Mané jéewul nawetaan jéewul ay tournoi coupe du maire jéewul championnat Sénégal Sadio Mané bi muy signé ñaata at la amul 50 ans signé pro 50 ans la am loolu du si dara as du si dara Sadio Mané yow bi muy signé wàññi ka yow mën ngaa dem ba am 70 ans signé pro loolu mën naa nekk sama pro gaale lay moo toogal foofu yow da nga dof yow nga xamoo leen luy pro moo yow tax seen temps yi daal affaire nu muy demee léegi dañuy dem defi ji ay test léegi nii da ngeen di dem simmeeku ji yéen ñaar ñi nii waaw yow nga dugg si biir simmeeku ji nga fekk ñu fële ko da ko ñoom ak yi toliso nga fekk ñu foofu ñu àndandoo dem terrain léegi nii dañuy dem defi ji test bi nañ def loolu léegi nañ def léegi nii instant amuñu toogaay da wàññi mu ngi foofu toog di ñu xaar man moom garaaw man bari naa lii ci loolu la ma see doole nañ dem ngeen jël seen sax yëpp ay temps moom du duggal nga fekk ko ndax ñi mu leen bàyyi ñu dem du ma leen gisaat léegi yéen xala léegi toog leen ci ngeen xaar ma ñëw ma ko waat waaw kon léegi ngeen toog leen tey sama gars yi waaw naamu nag yaa ngi cool ba woy yow la ma ngaa la boole loon waaw man la effectivement waaw léegi man ñëw naa booy ñu ngi nii de indi naa leen léegi ñoo nekk nii quoi waaw mais moom militaire dama laa ko waxoon waaw excentré waaw pointe loolu yéen bu si am lu leen doy tenkataw booy yëpp indi naa leen ñu ngi nii militaire ak excentré gauche bi ak pointe bi ñëpp indi naa leen booy kenn ay kàngam leen booy ngay gis ni am nañu ay talent ba ak ñoom mën a football booy ñooy toj fa de moo tax ma am fii di ñëw indi leen fii nii waaw baax na léegi xaaral ma jël matos yi ñu def seen i atelier waaw demal ñëw man maa ngi fi ah booy préparé leen léegi solu leen sol leen seen i daal ngeen préparé ngeen jug asifé wu
jour la ma sama temps bi yëpp fii nii booy. non ay jour non non waay booy yow tamit. yow soof waay dama koy yéen waay waaw génn leen sa ngeen jàll génn leen fi ngeen dem soof waay ay jour la jugal fii waay booy yow wax non booy dañuy saboté quoi booy waaw man de toute façon man sama nekku ci sax man li ma bëggoon am naa encaissé naa samay 10 000 yéen a xam man sama nekku si yéen néew naan borom mi pexe bu ko yéene fande yaa say mujjee waaye baabu moom lu mu xat day ndog coupé